doom bu tawee ñu laaj ana ay waajuram doom bu tawee ñu laaj ana ay waajuram xam nga ñu lan lañ wax mu laajte méchant dafa bañuma loolu man bañuma pour ñu affaire sentiment ndax koo xam ne nit moo saaka may ma awu ci yow nga moo xam ne nit ko dégg taf ci di nga sa jiw nga génne ko moom daf ne xaaral la rek déglu ma non non da ngay ne da ngay rax bu ngeen xamul ngeen wax ñun démb déglu rek ñun ba ñu boo xoolee TikTok compte koo fi dugg waxuñu si yaayam waxuñu si papaam comprendre nga moom moo jël ñun ñi xamante ni xam nañu si réseaux sociaux yi ñuy defaan président Macky Sall mu jël suñuy photo taf ko ni nawloowuñu ñun ay cagalañ traité de tous les noms te ñii am nañ jëkkër ñii ay responsable lañ comprendre nga ñun waxuñu si moom beneen bi tamit yéen awa bu fekkee yéen ay deretam leen ay mbokkam ngeen di ngeen di ngeen koy woo ngeen wax ko dëgg yaayam bi ko sukku jur lañ waxal di nga yaay dafa am importance si doom naam mami xam nga yow da nga ne ñu woo bébé awa ñun woo nañ waxuñu bébé awa sax de ay waajuram sax woo nañ ko di wax ak ñoom léegi lan ngeen bëgg ñu dem fekk bébé awa d'accord naa loolu d'accord naa billaay awa de dafa yaroog sa bopp ay yow doora yow mi di d'accord naa yéen ñaar dafa yaroog sa bopp mais yàlla moo leen ko boo xamante dafa tax du ngeen wuy ma aussi boo dégloo vidéo Adamo yi yaa ngi dégg mu naan li tas diggante papa ak yaayam aussi mën na fekk papam tamit amu ci moom wàll pour mën ko yar mais loolu laa leen di jéem a expliquer loolu la leen di expliquer nii sax awa côté yaayam la yaroo nga bëgg a moo tax divorce baaxul ci doom yéen ñii di wax nii non divorce moom xañul dara boo doom gisee may wax ko papa bébé awa defal sa yaay mën na baax sa baay baax nga juddu bon te jaaxal leen divorce dara nit ñaa ngi divorce jël seen doom yi di leen yar si doom jigéen mun na yar boppam jigéen mun na yar boppam jigéen da yar boppam jigéen da yar boppam nga jéem a ñaan aadamo rek nga jéem a ñaan aadamo ta nga yedd sa doom mu bañ dugal génn mën na am tey bu nekkoon ci ay loxo papaam dina am lu bëri loo xam ne dina ko ragal a def bul wax loolu bul wax divorce ndax man mi même divorce ak dese ñooyam nit di nga ñàkk sa yaay ñàkk sa papa man mi jigéen laa sama yaay gaaju na sama papa gaaju na mais tey laa gën a responsable laa gën a yar sama bopp yàlla moo la baaxal voilà loolu la kon bu leen wax ne ay divorce baaxul non non divorce bu waree yàlla moo la baaxal yow yaay baax di nga fi am écho de fi am écho de am écho moom accès pour mun ko wax dëgg man jàpp naa loolu merci au revoir waay mais à toute façon daal bébé awa bu nekkee yaa ngi seetaan live bi waaw na dugg de moom na dugg mu ñëw baal wax ji daal bébé awa non mu ngi may seetaan sax parce que moo may woo nii man li ma lay wax dama man moom daa war a ñëw fi jéggal adduna bi yëpp jéggal Adamo voilà amoon na pire yow noppil yow li ngay wax dina ñëw sax awa dina ñëw baalu dina ñëw baalu li ngay wax ni tegoo ko fenn yow nekkee Dubaï ngay saag ay kilifa Sénégal ngay saag ay nit yi nga nekk waa après yëpp ay caga leen quoi tegoo ko fenn caga bu dañ waxtaan ak seeni bopp rek dañ waxtaan rek bu ñu waxee xol bu ñu ñaar waxee ñi xol dugg dañ jox waxtaan nañu cër dañ leen di delloo cër bi ñu jox voilà dañuy biñ la waxtaan manqué de rek na respect rafet rek billahi mais guerre bi du ñun ak ñaar ñi ñun ak awala parce que awa ñun ñëpp la traité de tous les noms comprendre nga tey jii nit da ngay am kilifa problème bi loolu la ay nit sëy nañ ba divorcé am juróomi doom seen doom yaa ngi nekk si yoonu suraatam xim yaru awa yéen ñaan ñi nekk ay deretam su leen respecté woon Mamy Diouf ñun nous sommes personne pour dire awa amal kilifa fii ku nekk boo nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi mais dañu ne awa amul droit di politique di fenal ay nit dafa fenal Farba Ngom dafa fenal Pape Malick dafa fenal le président de tous les Sénégalais le président de Marième Faye Sall dafa fenal Marième Faye Sall dafa fenal Adamo waaw mais loolu yëpp d'accord nañ ko jigéenu APR ndax awa dafa ne jigéenu APR ay jagale ak ministre yi dañ leen di tëddee di leen jox xaalis te loolu argument moo faux gën a métti Sarata te c'est pas vrai nee na yaa ngi dégg te APR may leen ma rek màcci avi mbir mi du ngeen ko sorxo ay kilifa dañoo dugg ku wax ku siif ñi ci des dañuy teg seen micro ñu déglu wante mu neex dama ni ñun nous sommes personne pour juger awa ñun awa ki mu doon ak ki mu dëkkal ak ka muy tëddal ak la muy naaw ñun on s'en fout xam nga lan la ñuy wax dafa def ay vidéo yoo xam ne du dëgg wax ko ci Farba Ngom Farba Ngom fekkewul fu muy suulee néew fekkewul fu muy sullee néew dafa wax lu dul dëgg ci Marième Faye Sall dafa wax lu dul dëgg ci Adamo wax lu dul dëgg ci président Macky Sall wax ko ci ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour mu teg ko fan nañu wax loolu fan la ko teg léegi nag ñun suñu yoon ci awa ku mu doon ak kii ak ay parents fii ku waajur sëy na tas yar ay doomam yaru nit génn na àddina ba fi doomam tëwul jaaxalul kenn jaaxalul ay mbokkam
nit a ngi si sëy tamit éduquer ay doomam éducation say parents mën nañ ko def ci yow waaye boo waree mel ni nga mel kenn mënu laa tey ni mel ni nga mel xanaa ñu ñaanal la ci yàlla nga dellu ci voie bu baax bi awa mën na fen mën na sos léegi nag li ñu bëgg mooy awa na baalu national baalu international la ñuy xaar ci moom parce que dafa sosal ñëpp fenal sénégalais yi ba pare fenaat sénégalais yi wax leen lan visage faux may ma une minute am naa lii laa doon te amul loolu doonul kooku maanaam dafa affiché visage faux donc il a l'intérêt à se pardonner loolu yëpp nangul naa la ko may ma une minute rek man ma wax Adamo sinon tu m'envoies les vidéos ma kat ndem TikTok yi yow sa data nday doo noppi tal sa tuuru yaay yow amoo fi wax sa rakk bu càggal na rafet fu yabaate quoi nga saaga pour rien quoi pour tax ma nga ñëw fi nga saaga lu tax mu saaga Adamo sa rakk mooy càgga bu kat ndeyam nga ne ma noppi Adamo sëñ bi na rafet sëñ bi na rafet dañ leen ko rafetal rek ngeen bàyyi saa ñu defal kàddu yi Adamo waaw dama bëgg nga déglu ma man xam nga góor laa comprendre li bébé awa def ni xam nga man duma ko def dëgg la comprendre xam man yàgg nga ma man fii ñu bari xam nañ ma ci TikTok bi fii doo ma gis sax ci live bu bari waxuma la yow bokk nañ benn direct sax yow bokk nañ benn direct xam nga man kenn musuma gis may saaga kenn musuma gis ci live bu ñàkk fayda wala di wax lu ñor lu ñorul comprendre nga fii nag xam nga ni ku nekk sa responsable bopp nga bébé awa yaayam moo si yaayam la nekkoon ak yooyu ni mu def ba am naam amul man loolu sama yoon newu si man xam naa ne en tant que sama rak sama doomu mag yàgg naa ko jàppale te loolu sama warugar la comprendre nga jàppale tey bi dëgg jotee bi muy def waxuma la bi ngay jotee ak moom de balaa lii di xew man jël naa sama téléphone ma woo ko wax ko li ma koy wax est-ce que comprendre nga bugul dégg li ma lay wax nii man xam nga man dugguma si live nii di wax ñi ma xam kuy fen ba fenal sa propre famille moom nee na kii moo ko financé xaalis xaaral rek xam nga man dugguma fii pour xam nga maa ngi wax ba tey ba am bébé awa moo may woo kon man xam naa baax li may wax man ñëw ma fii pour défendre bébé awa xam man ba tey taxaw ma ne li bébé awa def normal na normalul xam nga man neewu ma si loolu comprendre nga donc man dama lay ñaan en tant que frère comprendre nga bébé awa li mu def tegu ko fe te man wax naa ko te dinaa ko waxaat loolu du problème comprendre nga après nag ku mu neex mun nga ko saaga ak yooyu loolu li ko concerné la mais dafa am mère bu dugg man loolu sax moo tax ma gën a dugg parce que daf ne bébé awa ni mu mel yaayam la ak papam aussi responsable la. non c'est que le fait que ñu bàyyi ko bu nekk ak benn copain loolu tamit rafetul de grand. mais ay baayam ñu ngi wax ba soonu lan lañ bëgg leneen ñu def. alors moom yarul musul yar. awa kenn mënu koo téye dafa yaroo sago yow mënoo bu ni xanaa yàlla sax dañ koy tooñ di ko jégalu. bàyyi ko mu wax garaawul bàyyi ko mu wax garaaw. yàlla mi ñu nga xam ne moo ñu sàkk sax dañ koy tooñ di ko jégalu yow yaay kan. waaw léegi yow Adamo waxal Adamo il faut que wax leen. man dama sonn si combat bi waaye duñ combat doo ñu may yow bébé aw boo dégloo li muy wax sax xanaa boo nekkee nit ku normal sax am na wax yoo xam ne sax boo ko déggee sax bu nekkee doo dof yow xam nga yow dof nga mais normalement boo déggee li bébé aw am na yu muy wax sax di nga war a xam ne yow jëdul dóor sa doom fekk boo dul dof boo nekkee nit kuy réfléchir sax am na wax yoo xam ne boo ko déggee sax waru see dóor sa doom dëgg la léegi sono ba fi may waxee mooy wax bu rëy ñu génn di ko utal ay kayitu doful gën a jàpp ko li mu def moo ko tay moo ko tayaat doful gën a jàpp ko effectivement Tima yow ak Dunia je suis pour ñu déglu Sano bu fekkee dafa war a am lu muy wax amul problème quoi Adamo franchement man yow laa mën a waxal quoi parce que dafa mel ni nit ñi en fait dañ dugg yow yéen ñu ne du ngeen ko baal wala du ngeen ko def bu ngeen ko mënee dem jëli Dubaï ngeen fees ko sax dem ne amul problème man Adamo yow laay ñaan en tant que frère bu fekkee xoolal gis nga nit ku nekk fii Sano bul waxee noonu wuy ma sànq ba tey ñu la jox dafa am ñu may dafa yebaate quoi wallaay nit bu duggee déglu leen ma wax leen nit bu duggee di waxtaan da ngeen di tëj seen micro ngeen déglu ko ñu développé ci respect quoi ndax moom jotewuñu ak moom ñu tawala ñu joteel moom day dugg aussi nañ ko bàyyi mu développé ak wax mi nga waxee ba tey depuis sànq ba tey dépassé woo defoo dara ñu koy déglu bu baax a baax comprendre nga xam nga man mënoon naa xam nga ñun ñoo bébé awa ñoo bokk benn deret mënoon nañ fi dugg naa dañuy jël paar wala di xuloo wala di xeex xam nga mënoon nañ ko def comprendre nga mais ñun duñu faral nit si loo xam ne ni teguwul si dara comprendre nga
léegi nag ñun buñ jugee pour ñaan kese moo tax parce que Bébé Awa jigéen la ba xale la 2000 la judd ku judd 2000 maa ngi tëj sama micro get doxal c'est comprendre nga donc ñun dañu ñu li ngeen di wax yëpp waxuñu ne li ngeen di wax amul waxuñu ne nekkoo leen si dëgg ñun loolu yëpp waxuñu ko mais dañ ne bi loolu yëpp amee ba pare est-ce que mën nañoo jël loolu ñu tourner page ngeen jégal ko te yàlla rek tax ñu avancé ñun fa lañ nekk ñun neewuñu si genre def naam deful loolu nee naa la Bébé Awa bu fekkee ne yéen ñii normalement kuy réfléchir dëgg boo dégloo li Bébé Awa di wax xanaa nga xam ne taxawul dëgg la mais d'accord nañ li lay wax ba wax mën nañ koo baal parce que ñun ay jullit lañ comprendre nga ñoo bokk internet bi ñoo bokk réseaux sociaux bi yaa ngi dégg Awa à chaque fois heure bu génnee def vidéo yow loolu leer na la heure bu génnee def vidéo wax na vidéo boo xamante ni gros moo lay wax gros moo lay wax comprendre nga Awa yëpp ba jël man mii di wax ak yow man mami mii sama photo ak keneen ak keneen ni ñun jigéen ñi nekk APR yëpp ay caga lañu comprendre nga vidéo bi ñëpp ko fii di ko est-ce que loolu neex na est-ce que loolu neex na la vidéo boobu daf métti léegi bu ma doog xaaral rek xam nga loolu kon tey jii tooñ bu amee bul wax ne da ngeen ko jëli Dubaay daggatu ko affaire yooyu noonu bul waxee noonu parce que dañ la respecté sànq ba tey cousinam bi kii bi mu duggee sànq ba tey amul benn mot dépassement bu ko fi wax des fois na nit ki boo ko tooñee xolam dina métti boo xamante ni xamoo leen ko muy egg nga bi mu defee vidéo si première dame ku dugg sama compte man man maa def si moom vidéo ni ko arrêteel yow ku mën a fen nga comprendre nga parce que politique jaru ko président Macky Sall jaru ko Ousmane Sonko jaru ko ba tey 11 jours ñu génn sa vie privée nit ñi xam sa yaay xam nga tey jii démb déglu nañ direct Adamo kenn mësuñoo xam vie privée ñu wax yaayam li mu nekk wax yëpp tey jii lan moo ko jox làmmeñam bu rëy comprendre nga beneen bi yéen ñi nga xamante ne ay deretam ngeen nëgam yéen la déggalul bu ngeen ko waxee du dégg man de barki Seydina Mouhamed su ma la wax benn affaire samay frère samay cousine samay sœur woo ma ni ma li nga wax nangam ak nangam dama koy arrêté mais yéen da ngeen a war a xamante ne Awa amul kilifa te ko amul kilifa jinne dina nekk kilifaam loolu ngeen war a comprendre. mami je te rejoins foofu. dafay rejoindre maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp di leen ziar. Awa dama ko war a xam ne dafa wow bët te jëma baaxoon. Sano nag maa ngi jéggalu parce que samay kàddu du neex. sama kàddu moom du neex je suis vraiment désolée Awa danga koy xool déjà xam ne kii ndoxu bëtam dafa jeex ndax ñun suñu diine ça ne permet pas ngay def bigamie de un de deux loolu c'est sa vie personnelle on n'en disconvient même pas moom boppam na def lu ko neex de deux elle n'a pas le droit du moins di saaga sunu njiitu réew muy président son excellence Macky Sall ñu ne deen mu ci teg Marième Faye Sall di tuumaal ay Farba Ngom mais à quelle fin ndax lan s'il a des hommes politiques wala des hommes yi nga xam ne ñoo koy influencer derrière lui na xool ci kaaw yi passé loolu amul benn njëriñ loolu dañuy wëññi sa aujourd'hui dañuy doom ñun ñu nga xam ne nit ki état moo mën a la fekk fi nga toog xam sa yaay xam sa papa xam say leneen xam yow li ngay dund xam ce que tu vis réellement moom instant bi bu mu jàpp ni moom dong moo am na xar xam na ne yaayam am na naqar papaam am na naqar ay frère am xam na am nañ naqar léegi ñun ñi nekk ci côté président Macky Sall lan la ñuy wax dañuy naan am nañ ndam dëgg la dañuy jubilier di def lu ñu neex parce que xam nañ ne tôt ou tard dëgg mooy mujj mais lii du lu ñu neex ñun en tant que jigéen ñuy wili pande suñu moromu jigéen ñu nga xam ne ñuy teg suñuy moromu jigéen loo xam ne rafetul du loo xam ne loolu la ñu neex il est temps mu revoir boppam revoir son comportement xoolaan moom mooy kan bu jaree baalu comme ni ko am na ku ko wax sànq je sais pas xaw ma Timanchou la xaw ma Linguère xaw ma man mu def baalu national et international taf ñu ma doon saaga taf ñu ma doon xas yëpp wax leen carrément maa ngi jéggalu ñii ak ñii ñoo nekkoon sama ginnaaw di ma buux soxna boo xalifa xaar ba ma yeggali s'il te plaît xaar ba ma yegg parce que nit ki mënul tëb rek génn di def live di génnee ay gros mots sans pour autant am ñu nekk sa ginnaaw loolu c'est impossible rawatina ngay laal ay chef d'état parce que lan tu n'es pas au Sénégal mais nekkal Afghanistan mën nañ laa fekk fi nga nekk jël la naa ko coppet ñëw teg la fii te dërëm du ci génn jigéen dafa war a sàmm kàddoom jigéen dafa war a xam ne muy waxee jigéen mooy doon ëllëg jigéen dong moom moo ne tey man mën naa jor wuldiw mën naa jor xut bu mën naa jor leneen ak leneen li muy def nii amul benn njariñ
il est temps nag yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam ngeen revenir ko à la raison parce que kii boo dégloo benn interview am tey dégluwaat ko da ngay xam ne fenkat la man ci Anita laa gën a xamee ci ay vidéo parce que man du ma ko suivre parce que man yenn yi bu ma koy suivre sama xol day tàng sama xol day jeex moo tax man du ma suivre yenn yi kii da nga koy xool xam ne bëtam yi comme katara keew ku wawle ku ësle la il est temps mu revenir en arrière sinon rek du baax ci moom. d'accord man damay wàcc ni sax mais en fait Adamo li ma mën a assuré lenn moom laa la mën a assuré live bi su ma fi wàccee nii Bébé Awa Sango ba tey moom may woo su ma paree moom laay woo nii man moom li ma koy wax moom li ma man mooy wax du ma ko dee li ma man mooy di wax te li ma koy wax dina ko dégg te gëw ma ne moom saaga moom non leneen la ñuy wax mais gëmatuma mu dugg si détails yu mel noonu. te yàgg naa def ay vidéo am defaat Ousmane Sonko. Non, loolu man xam nga man. Elle doit présenter toutes ses excuses les Sénégalais. Tout. Il n'y a pas de ici quoi. Elle doit présenter toutes ses excuses les peuples sénégalais. xam nga nag yow noppil noppil. dëgg laa la wax. dafa war a ñëw fi jéggal nit yi. defal yëfu góor noppil. jàppal yëfu góor. Bébé Awa li mu def du yoon mais noppil. Parce que ça n'intéresse pas ce que je dis. C'est normal. Elle devait être là à demander pardon à Adamo, à demander pardon tous les Sénégalais. sëñ bi tey nga ko may mu jékkali rek. dangaa war a tëj sa der bi yow yaa war a noppil. yow bu ma wax loo waay. non jaru ko ngay góor yàlla man may góor yàlla. may ma sëñ bi man damay baalu àq rek man tooñu ma kenn man saagaw ma kenn xam nga man saagaw ma kenn mënoon naa dem toog man Bébé Awa lu mu def fere jentewu ma sax parce que teewu ma xëy sangu ba set laal sama café laal sama parfum dem liggéey wàccaat du ma teree avancé kon man Bébé Awa saagawul wàññiwu ma dara nee naa la man mii di wax ak yow Macky Sall loolu nëbbu ma ko man Bébé Awa defal na ma vidéo ne patriote laa xanaa boobu gën a dee. gis nañ vidéo bi te nee da nga koy financé. yow ndegam da ngaa mën a xam Bébé Awa ba gën maa xam Bébé Awa man mii nga xam ne sama doomu mag la. kon xanaa nga yem donc li ngay wax nii dama ko gën a xam naa ko néew ma Bébé Awa tooñul man ba tey kenn déggul sama làmmeñ mën a la li mu def dafa jaadu xam nga man kenn déggu ko. kenn déggul fii mën a la Bébé Awa milliardaire la xam nga man déggoo ba ma commencé wax ba tey déggoo ma wax la ko kon kay man maa la gën a xam ne li ngay wax nii dëgg la mais comme boo koy wax nañ ko wax si njëkk ak teranga rek ñun ñëwuñu fi pour xuloo ñëwuñu fi pour xeex xëy na sax ni ñuy waxee des fois affaire yi de telle sorte que xam nga da ngay doo mun sax muñ affaire yooyu parce que neexul xam nga nit ay nit respecté la fii ngay xëy ngay gis nit ñi di saaga seen waa kër. non li nga def rek moom nga war a def parce que deret dafa foo. man maa ngi si TikTok bi depuis kañ ñu bari xam nañ ma fii duñ ma fax dégg may wax ñàkk fayda surtout maa nag dugg di saaga wala di waxande mais dafay toll foo xam ne da nga dul mën toog parce que daf lay métti de telle sorte que t'es obligé nga wax ak ñi nga war a waxal léegi man nag ñi ma mën a ñaan rek lay ñaan man forcé wu ma kenn mais damay ñaan te yàlla tax parce que ñun ñii ay doomu aadama kese lañ soit murit nga tiijaan wala xaadir wala whatever loo mën a doon da ngay tooñ yàlla xëy nga mu jégal la nga ñaan ko mu jégal la fii nit ñi def nañ fi lu ne nit lu ne la fi def xëy tuub jégalu ñu jégal ko dañ ne Bébé Awa moom bu munta ñëw jégalu wala deful dara sax mais ñun ñi nga xam ne nii ay mbokkam lañ dañu ne ku si Bébé Awa tooñ waa ñun ñu ngi lay jégalu di la baalu àq ne la loolu waxatuma leneen de waxuma li xew démb de mais lii xew suba moom Bébé Awa du taxaw kenn saaga kenn xanaa loolu nag moom ngeen man mun naa garanti loolu taxaw jël live naan damay saaga Adamo wala damay saaga Macky Sall wala Marème Faye Sall wala Mademba loolu moom aaju loolu bu ko neexee nag mun na défendre Sonko loolu affaire am la comme mais du taxaw saaga ndey kenn koo xam ne ni waru ko saaga am na ku ne daam ko nekk si ginnaaw Bébé Awa kenn newul si ginnaawam ñun maa ko wax kenn newul si ginnaawam yàlla xam li ma lay wax nii dama la koy wax rek pour rassurer la pour nga bañ a am dara loo si xalaat kenn newul si ginnaawam Bébé Awa dafa am fit rek kenn nekkul si ginnaaw dafa am fit yii nii ay affaire nit ñi dañ si followers ak kenn xamul mais da kenn newu si ginnaaw mais li jara ñaan rek mooy man képp ku si aw Bébé Awa musa wax loo xam ne nii di wax na la ko te neexu la ñu ngi lay tuub di la jéggalu te di la ñaan te xam nga loolu rek lañ mun buñ si waxee xool nag ñu ngi jéggalu bu baax man nag nit ñi continuer di saaga Bébé Awa dina ma métti de mais wàññiwu ma dara damay xëy di liggéey man maa ngi samay affaire mais dafa rafet rek ma gis lu ñaaw ma ñëw di defar kese comprendre moo tax ma ñëw di ñaan mais man barke alxuraanul karim ñi ma xam-xam nañ ne du ma tooñ du ma saaga du ma tux du ma sàcc du ma fen man si li ma nekk rek Sanu mën nga wax may ma sànni ci benn kàddu sama batterie dafa vide dama bëgg a wàcc amul man benn li problème ma lay conseil en tant que sœur dama bëggoon nga toog ak yaayam nga ne ko na récupérer doom jéem a wax ak moom dëgg
doom nag bu mu la defal ba tax nga ragal ko na jël doomam wax ak moom dëgg trop taawul mu récupérer doomam mu teg ko si wetam ndax awa xale la boo déggee mu wax sax da nga xam ne xale la parce que ay bêtises rek lay wax yaayam ngeen war a waxal mu wax ak moom parce que yaay li mu mën ci doom bu jigéen kenn mënu ko ci moom yaayam il est temps nag ngeen wax ak yaayam surtout loolu yow papaam bu ndaw nga incha allah non du am benn problème man moom li ma si mun dox rek dinaa ko dox bu soobee yàlla quoi. Adamo jaajëfaay merci beaucoup sama téléphone bi David dafa ne franchement merci yéen ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax nag bu fekkee wax naa fi lu ma warul wax rek maa ngi tuub mais sama xol rek moo tàng quoi parce que man moom nit laa boo xam ne du ma tricher quoi lu ma gëm laay wax lu ma yëg laay wax quoi mais wax dëgg yàlla li ma dugal fii du dara lu dul leeral yenn affaires yi benn ba pare xamal leen ne damay dégg souvent nit ñi naan Bébé Awa bi muy def loolu fan la mbokkam yi newoon déedéet ñu ngi doon wax de c'est que doo mën di yedd sa mbokk ñëw taxaw si live di ko yedd loolu mënut ne li man mooy da nga comme yor nga numéro am da nga koy woo nga wax ko li nga man yëpp wax ci sa ak bu ko déggul suba lu ko ci fekk moom bu ko gisee conséquences yooyu la ñuy dund nii tey nag te conséquences yooyu laalu ko moom kese yaa ngi noonu bàyyi ku ko saaga ndey sama yaay nga saaga parce que sama yaay bi ma jur laa lay wax nii moom lañ ko tuddee c'est-à-dire que Bébé Awa te dafa gaañu yàggul c'est-à-dire que ku ko saaga woo sa Bébé Awa kese mais man mii di wax ak yow sama yaay nga nekk di saaga te loolu mais Sano yaay daay gaañu te Bébé Awa saaga mais nga baal ma question la est-ce que tey jii yéen bi mu njëkkee def premier vidéo premier sorteem est-ce que yow mi en personne woo nga ko yaayam woo na ko ay kilifaam woo nañ ko xaaral ma ñëw ay kilifaam woo nañ ko recadré ko ne ko carrément fi nga teg sa tànk du foofu qu'on se dise la vérité est-ce que loolu def ngeen ko tamit preuve laa lay wax li ma lay wax ni du ma la yamal si wax la ko dama ne boo abonné si man xanaa ma partagé la sama vocal yi may wax yow léegi tey inshallah xanaa looloo gën a dee li ma lay Soxna dama bëgg poser benn question Soxna non benn question nga ne yaayam dafa gaañu déglu ma nga ne yaayam dafa gaañu Kaliphone Sall yow li ngay wax Kaliphone Sall yaayam dafa gaañu mais waa Pastef day saaga yaay Kaliphone Sall matin midi soir waxuma la yow sa waay xanaa doo dégg waxul yaay dafa gaañu dama ne sama yaay lañ ko tuddee te sama yaay dafa gaañu yow doo déglu xanaa déggee Fall ne sa turandoo yaay sa yaay dafa gaañu yow doo dégg xanaa nga naan dégg naa li ngay wax nga ne kooku sa turandoo sa yaay dafa gaañu mu def attention Kaliphone Sall yaayam dafa gaañu mais waa Pastef den koy saaga matin midi soir abonné wu si man yaa pa abonné dinañ abonné wu si yow dinañ abonné wu léegi si yow inshallah Sano partagé ak Awa si ay vocal boo ko dégloo nga xam ne ñun ba ñuy wax ak Awa loolu du tey non lu tax nga am fit sa yéeg si kaw direct Adamo ay nombre de nii di ko vie comprendre nga kon la ñuy war a xamante ne yow wax nga ak moom avant wax dëgg yàlla abonné naa si yow Sano léegi abonné nañ si yow delloo ñu sunu abonné après ñu door a continuer kii bi inshallah du am benn problème léegi Adamo yow la ñuy déglu waxal ñu dégg Adamo tëjji sa micro